bi ak graw dekk bi taximani de mom yeureum na la ñom mom xamna ko ci teud mom dana nelaw bi bëgg de rang rang bi ah way li dafa dafa doy war xolal ñi ñuy bindal Dakar yu ko la wone fi Dakar la bi di kafir yow la fi yow wa xolal ki ñu duñu bindal Dakar duñu bindal fi kafrine mu leer yu nga xamni pour lan la ay li de ñom ñoy may wa mairie bi xaliss ñi panu panu yi Mais ma mère me xalé ci ah non dédé ba tolu bo gissé duko lérlu la ilaha illallah mo ngi centre des œuvres universitaires de Dakar mo ngi nga né centre des œuvres universitaires de Dakar ah dédé man ma universitaire de Dakar oui c'est tel ko paré nga do ñu do égal sama waji la borom xaliss bi allô waaw ma ngi ni directement ci panneau bi topal rara bi rek ma ngi ni ci panneau bi taxaw gawal panneau bi moy panneau bi ñu bind Dakar bi Dakar wayo jubal rara bi rek bo rombe garage bi rek ma ngi ni taxaw waxul deng wa taxul lu gaw kay mu ha dagul kafrin non mom dagul kafrin mom ki la fi la dekk moy Goubak xam nga Goubak ah Goubak la dekk Goubak billahi Goubak la dekk mais naka mu nak ya ngi am jamu bax yow karok bis bobu nonu gatti gi mam munuma ko expliquer sax way yow nan lay ñuy seen keur nga pogné ma nonu ci mur bi rek wër ko bobu nga né dafa la pogné ci mur wër ko ah non ma def na ma han lo de ko lu nekk na ci man waw fim né ni dal waay waaji wara tak wa da tukki wa bëggon na al khamis bi di ñew ñu ñoo tak la waye mu waaji da tukki mom mo wara tak bi mo wara tak waye da tukki waye nga japp ne yow mom sama digënté ak yow mom xam nga dañ koy tak mom la dañ koy tak kay dañ koy tak mais nak jour bobu nak kay mo wax la ben affaire wali sek lañ koy waxuma wala yow ko la gënal man wali ma gënal ah way bobu way nan xawma lan xalé yi xawma num koy wax ko waxate ah man wali way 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 ma lembal ñu dem wel dedej way bu do japp ci wali way way wali way bi du moy dafa bëri moto mëna mëna wax oh no gëna gë mëna yëngal mais xamal na la len de fokk ma jox la dara li mala ko wax bi tay la ko jëndon bo jëwé xolal bis bi nak buñ la wowe ne len borom day sarcé rek deug nga ne len day sarcé machallah di deguma jëlal waye bis bi bu ko dindi deug nga buñ la wowe rek ne len borom day sarcé waaw bis bi ko day sarcé deug nga ok baxna voilà merci bu dindi bis bi da baxna voilà ay bo xamone téléphone bi nga yor non bo dindi bis bi ma dé xam lay def barki sama yaay rar bi dil noy na bo gisé mu taxaw ni gis nga fess bi ak panneau bu ci munta nek rek mo lay wonné ni la nekké manam ki ak joxagn la suñu la dalay wonné manam liñ taxagn fi fulé la ko bar waye yow ki rek moma ci sof mom ki dal moma ci sof man Dakar lay pass assalamu alaykum yow da ngay yak sama ki bi yow grand lay def fi waye yow damay lire lay lire xana xolo yow mëno lire yow lire xamone lan moy lire yow non man xamul lol eh xam nga lan la way yow yow sa taxaway bi moy bonne façon taxaway yow mais non hey sa yow la neex de non nga ne da neex yow non sa wo gene sa adi hein sa mba yakko hein mba yakko ah ya sa yow yang dara de mais yow ko la jëndal li ko la jëndal sa jëndal sa bop yow fay liggéey non ci rewina ko yow dana wax ñu dakk la da na jour robina ñu dakala ci xaj wa li li waaw li ñu jëm nga na yow waaw li ni manam panneau bo mu mënta gis nga gis ci lire xamal ni la jëm ni la ni la nan ni ni fay ni la nga nan journal bi mu ngi ni he ni ngay def ni ni la ni li lañu wax de galu dox du terre du neex mbok yi yow ni la nga ne ni la filas bi fan la jëm yow yi fan la jëm xolal dafal attention de man gis nga xolal seen dekk seen way la nekkon dama don gis nga kraté ka la won dama rew boba gis nga kuma ko genné ni lan moy lol han gis nga boba boko doré non attention dama lay gandé bayma li rolik bayma ma lire sama lire euh li yalla kel ah hi ki li neex to lire bay li xamna dama wuti ben élève mu ñew lire muy yow bay sama li yow li mako mom eh xolal